waaw ba léegi bokk na ci loo xamante ni dañ cee war a bàyyi xel moom mooy mbokkoo mooy dox mbokk aaya yiñ ci wax bari na ak ahadis yiñ ci wax waaye benn fàttali rek boo xamante ni dinañ njariñ incha allah ñun ñëpp. lii nag lu xew la sam benn xarit ndeysaan sànq la ma jot bàyyil ma benn message xëy na message bi sax ba ma koy wax xaw na diis lool ci man mooy importance mbokk bi benn accident la am lu mu wax mooy que ni nañ ko ñaanal kon nañ ko ñaanal yal na yàlla sàmm ko taxaw ko zahiran du baatinan ak képp koo xamante ni am na natt bu ni mel wala ak képp koo xamante ni feebar na yàlla may tan may wér ñi feebar ñëpp. mais nattoom après la ma ne mu ne ma yaa imaam maa ngi lay ñaan na nga jottali kàddu gi ñu ñaanal ma waaye ndekete famille dafa am solo. nee na gis nga fi ma toll nii feebar naa feebar boo xam ne ci choc bi maa ngi mel ni ko am feebar Parkinson mel ni ku jëme mag mënatul day lox rek subhanallah. jeune la xale bu ndaw la jeune la ndeysaan mu ne mënatul utiliser même portable am mënatul toog sax naan day seetaan télé subhanallah. ci la ma ne ndekete temps dafa am solo. nee na bu ñu perte suñu temps dafa am solo lool. mu ne buy dem dañ koy yóbbu ñan ñoo ko yóbbu. nee na tey fréquentation fi mu daan nekk ñi mu daan nekkal tey gisatu ci kenn waaye kenn rek a ko jàppale moom mooy famille. mu ne ma famille lu am solo la dañ bàyyi xel ci famille. kon nañu bàyyi xel suñuy famille nañuy jokkoo famille nañuy jokkoo mbokk yi. waxuma nag exception yu xew ndax famille bu nekk rek am na ay mbir yu ciy xew waaye nag na ngay fexe di jokkoo na ngay fexe di dox mbokk na ngay fexe yow bul séparer waaye na ngay boole na ngay fexe bul tas waaye yow na ngay boole toujours. mbokk yi yàlla na yàlla sàmm ñu ba ñu bëgg suñuy famille di ko di dox mbokk naam di defar diggante yi di éviter nag mooy mbirum seytaane yi nga xam ne moom lay jéem a def ci famille di tas diggante mbokk yi. ci famille ñu fexe famille nekk benn bu seytaane dugg ci famille bay fàttali ay kii bàyyi ngeen bokk kii ndey ngeen yéen a bokk ndeeg bàyyi kon na nga ko jàppale plus que kee déedéet famille bi na doon benn ñu bëggante nekk benn te yàlla rek a tax. yal na yàlla may tan mbokk boobu yal na yàlla may ko wér may wér ñi feebar ñëpp kon nañuy dox mbokk yi nañuy dox mbokk.